gis la képp wala dégg la day wane ne fii état bi teg seen loxo mooy solution yow nag da nga leen a yéene wut solution tey ni ma la jàngatee coxor bi ki ñenn ñi di wax ci yow te ma commencé di ko njort te njortu mu ko woon dama ko jàppe woon tàng xol rek damaa jàpp ne li dal Omar Sow ba mu naan bu sañoon gars yi échoué dafa mel ni Thierno loolu daf laa xaw a dal te loolu baaxut loolu kiñaan la yonent bi nee na nañuy moytu iñaan ndax day lekk yiw ni safara di lekk mat beneen bi mooy li nga wax Ousmane Sonko ci vidéo boobu Thierno ba tey ñàkk man buñ la yónneewul woon vidéo bi kon yónnee nañ la ko gis nga ko kon nag dañuy waxtaan ci xel mu sell lii de boo fekkee da nga koo gëm da ngaa gëmi fen soo nee ci patt da ngaa dëggal fen ci Karim Gueye moom maa ngi sax man journaliste yi parfois daal damay bëgg a weccoog ñoom ci mu man seen liggéey des na nan la Karim Gueye mën a nekk ci ginnaaw bu ngeen nekk ab Karim Gueye mii kat dafa am vidéo boo interpellé Ousmane Sonko may ñu laaj ko nangam ak nangam mu ne xujj ak yu ñuulam yu mu sol ak yooyu taxaw di kii mënoon ko koo tojal tuuti sax boole ko yu mel noonu da nga ñuy tiital ñun amuñu problème gis nga Karim yow caaxaankat nga fenkat nga xam nga lu tax parce que fen teggiwul ngay taxaw di wax waxi fen mais fen li muy doon mooy nga fekkee loo xam ne yaa ko fekki te xam ne kii yow mi ngi ne la xaaral sax parce que nit ñi booy wax dara mieux vaut nga leeral ko ba mu yegg waa ji dafa commencé wax ne li ñuy wax caisse noire te ñoom ñu tuddee ko fonds politique wala fonds spécial loolu dafa araam pour man kon jëmmi caisse noire bi la wax ne moo araam léegi ma ñëwaat ci kee moom sax ci waxam nee na loolu bu fekkee ne ay espion wala nangam loolu du dëgg espion mën nañu bàyyi xel ci keesu ministère des forces armées ak police wala feneen ak feneen mais déedéet chaque fois da nga dese marge de manœuvre looloo tax ngay jox président 8 milliards mën nañoo sax wàññi 8 milliards yi man loolu dama gëm ne war nañ ko mën a wàññi pour dese loo xam ne mën naa jékki-jékki këtt ne jonn loo xam ne da nga ko wutiwaat feneen te dafa jàmp parce que yenn soxla yi nga dul mën a sóoraale day bari moo xam mu jëm nag ci forces armées wala mu jëm ci même presse boo xam ne mi ngi woon fenn ñu bëgg leen fa téye te nga gis ci dëkk booba loo xam ne par exemple koo xam ne tey doomu Sénégal la ay nit kidnappé ko fenn nga bëgg ci doxloo ci dëkk boobu ak yu demee noonu ak yeneen nit yu mu mën a nekk ay loolu paramètres yu bari la mais li président Sonko wax ci jamono bu la neexee nag nga ne man d'accord naa ak yow foofu Ousmane Sonko daf ne d'accord na que fonds spéciaux wala fonds secret encadré yow da nga ne buñ ko encadré comme li kii waxoon ne yenn budget yi comme bu ñuy wax ay ministère de culte ak yu demee noonu nañ ko jël dugal ministre leen xam nga Ousmane Sonko loolu bokk na ci li mu wax yow léegi yow da ngaa jàpp ne lépp nañ ko dindi voté budget ministère forces armées voté police voté nangam buñ tollee ci wàllu espion ak yooyu yëpp ñu defal ko ci waaye kon demal kon bul jàpp ne Sonko dafa fen déedéet kon da nga naan maag Sonko bokkuñu gis-gis ci lii moom kon li mu gis bu wute ak li Macky Sall gisoon Macky Sall wala keneen ak keneen bu neexee tal bu neexee nangam lu leen neex def ci Sonko ne déedéet war nañ ko def foo xam ne lu mu néew am ñetti entité yoo xam ne wala ñetti kuréel wala lu mu mën a nekk yoo xam ne lu mu néew danañ koy saytu kon encadré la wax mi ngi mel ni rek nga ne comme lii wala nga ne amnistie bi da nga koy approbation totale xam nga yow total nga gëm ci bu dee ci amnistie bi léegi waa Pastef ñëw ne parcelle kon ci côté boobu kon bul wax ne Sonko waxul dëgg wala bu doon témp man dama bokk ci ñi nga xam ne dañ la naw parce que man ba léegi dama jàpp ne ci wàllu alal yaa ci gën ñu baree man loolu laa gëm donte nag ginnaaw bi jot naa vidéo boo xam ne yaa ngi koy wax tey ci affaire Petro-Tim nee nga taxaw nga ne Macky Sall au trahison la def pourtant buñ delloo ca jamono ya ay 2013 jàpp 2014 jamono yooyu man gis naa vidéo bu ñu dugal boo xam ne yow da nga doon layal ne contrat bi ñu Aly Ngouille Ndiaye signé boobu baax na xam nga boobu nekk goo kiiwa ko maanaam ngay wane ne baax na di ko gërëm loolu tamit fi la ñu fekk Thierno man ñu mel ni yow bëgguma ñu yàq seen crédibilité ku mat opposant nga gars yi te dama bëgg nga leen challenger mais nga leen challenger ci dëgg ngay indi solution loolu dafay li baax parce que gis nañu nga wax ne
li gars yi waxoon ñëw ci seen kii bi présenté ko jëm ñaajo du projet wala leneen ak yi ngay wax ni yëpp yooyu yëpp garaawul ku sa wujj di sëlëm doo set mais de grâce Thier jéema la jub dolli ci li nga juboon maanaam man damaa jàpp ne ku jub nga mais ba tey jubadi fekk dëgg na pat te xam ne boo waxee dëgg feeñ nga ne pat loolu ci xeeti fen lay nekk te loolu baaxul nëbbu dëgg ku ma dégg ba léegi fi ma la tegoon am na ñoo xam ne sax dañuy am problème parce que dañoo jàpp ne man leneen la pourtant damaa mënta rek doon nihilis man yàgg naa koo wax ak yow sa carnet liñ lay bàkke Ousmane Sonko Abdourahmane Diouf kenn ku nekk da ngeen a wane preuve yoo xam ne wane ngeen ne alalu Sénégal ñoŋal ko moo leen soxal parce que Abdourahmane Diouf bu ñu teg SONES intérêt Sénégal tax mu dénoncé ba tax ñu dàq ko yow nga taxaw ci rapport total boobu lànk li ngay laan waxaat nga ko ci xaalis bi nga xam ne moom lañ la doon wax ci bi nga nekkee si mais Ousmane Sonko koy noonu nga ko mën a waxal fukki at ak juróom laalu ma fukki dërëm beneen bi nga bëgg a jaxase kaaw gars yi ak fonds commun yeeg wala les gars yi li nga leen di waxal nii ñu ngi ci même agence yi nee nga gis naa ne nee nañu nangam mais il faut dire gongo parce que loolu ay feela yuñ fi teg réew mi dafa metti ba tax nga wax ko mais yow gars yi di wut solution nga xam ne yow syndicat yi buñ toogee ñoom dana am solution buñ defee dialogue danañ am solution parce que nit ñi ngay gis yow xam nga ne dëgg la ñuy wax ak nit ñi te sénégalais yi li ëpp ci ñoom boo waxee ak ñoom dëgg ñu nangu dafa mel ni yow da ngaa bëggul solution am da ngaa bëgg problème continuer di am ci réew mi te alors que ñii ngi am 1 an même bu doon metti xanaa doone ma dañ leen fee war a jëlee wala nangam nii ak yooyu kon da nga war a bokk ci ñiy joxe solution yi ba élection jege nga doog a taxaw ku la déglu rek xam ne gars yi fi ñu teg seen tànk fa la parce que yenn yi nag soxor la gis nga Thier Iblis Allahin nii dañuy wax ne bokkoon na ci ñi dàqoon a jaamu yàlla mais rëy ak soxor moo ko tax tey ba mu nekk Allahin moytu loolu parce que diggante bi dafa mees loolu faaw nga bàyyi ko xel ci mbir bi ay nit yu la sopp parce que ñàkk ànd ak yow teewut ma mën laa sopp wala ma mën di la waxal man bokk maag ñi nga xam ne dañuy taxaw fuñ jël say affaire naan dañ lay vaar ak affaire yooyu yow tàng xol dong lañ la mën a waxal ci dëkk bi ak soxor gi sax man nanguwuma ko waaye maa ngi koy bëgg a nangu nag maanaam dangaa iñaan dangaa soxor dangaa mën a fakk jëf yooyu rek la nit mën a waxal mais duñ la wax naan la ab sàcc nga wala leneen te loolu dèjà politicien moom bu demee bañ kenn du ko giñ sàcc rek parce que réew mi nag moo tollu foofu dégg nga ma waaw góor Sall ngaari Lam Toora Bourguel beneen bi yaa ngi doon laaj journaliste yi bi ngay wax ci wolof naan la nuñ ko gaay naan taskatu xibaar déedéet du taskatu xibaar ab saabalkat mooy journaliste le journal mooy caabal gi dégg ngeen jërëjëf